la am maa ngi dëkk ak sama benn tons dama perte sama ñaari parents dama doon dem école comme ñëpp mais un bon jour ma nekk sama gaale et tout sama tons nekk gaale toog di seetaan télé sama tons wàcc ay côté 28 heures yooyu ñu tëdd jékki-jékki rek mu fëgg ma bi ma fëggee ma ubbi ma ne ko tons la lu xew mu ne ma dara mu ne ko waa kon baax maa leen tëddi mu ñëw tëdd ak man mu tëdd yaa ma ne ko tons bu xew ba jaam dangaa feebar mu ne ma non feebaruma dara jotuloo ma ne ko waa d'accord ma tëdd nag foo xam sama tons mënuma am xel lu ñaaw si loolu ma tëdd léegi mu ñëw tëdd sama côté ñu teg si ay 30 minutes après mu commencé di ma làmbatu di ma làmb ma ne ko tons looy def nii mu ne ma non noppi rek bul wax bu mu commencé di ma làmbatu jékki-jékki rek yéeg sama kaw ma commencé di yuuxu ne ko ba ma bàyyi ngir yàlla bàyyi ma mu ne ma non bul wax kenn rek lii quelque temps la rek après ma bàyyi la bu mu yuux ba mu jël ma simi sama kilote commencé may dem ba commencé fatt bu mu paree lu muy def mu jug dem yoon ba pare mu ne ma bu ko wax kenn boo ko waxee kenn rek dinaa la rey ma ne ko d'accord ma noppi mu dem tëddi ma tëdd ma yeew suba si sama yaram bi yëpp di metti maa ngi doon am âge boobu 16 ans léegi bi ma yeewu si ëllëg si ma gis ko ma yeewu sangu ba set jëm école jàngi mais mënuma woon concentré wu si cours gi sama xarit ñu may laal lu xew sa kanam bi daa neewee man la dara xam naa damaa feebar rek si bi ma ñibbisee tamit ma fekkaat foofu liggéeyu woon defal kër gi ba togg añ ba pare ma nekk sama néeg ngoon maa di nelaw mu ñëw fekkaat ma foofu noonu sàquwaat ma benn jour sama maam ñëw seet si ñu mu gis ma ni ma mel mu ne ma lu xew ma ne ko dara xew mu ne ma yaa ngi si jàmm ma ne ko waa ma xool sama tonton def ma signe ne ma noppi ma noppi ñu siy teg ay mois chaque jour mu ne sama